def na testament am avant muy faatu nuyu papaam nuyu yaayam baalu leen jéggalu leen nuyu société bi. def ay ndénkaaneem xëy na lu raar luy am la mais man gis naa ko l'an 2000 il y avait un chef de d'agence. bu Crédit Mutuel Charles. noonu la demee woon moom itam bi mu demee ba xam ni am na ay problème ci keesam walla ci xëy na gestion bi ñu ko dénkoon. dafa dem ci benn hôtel après bind lettre bàyyi ni moom dafay jeexal ay fanam daal di tàggatoo mu nekkoon waaju baax waaju am personnalité nga xam ni yooyu yëpp boo ko dajalee mingatle ko ak bu tey bi pratiquement bu fekke woon nga loolu da nga gis ni benn la mais question yi war a posé wu dafa bëri parce que nettali na ay xat-xat yu ko dal ci fi mu doon jànge ay jafe-jafe ak santeem laajoon assistance. mais li nga ciy comprendre mooy benn beddi boo xam ni xëy na beddi nañu ko budul ci côté famille am nekk ci côté fi muy fréquenté mi fi muy jàngee mu nekk responsabilité sociétale boo xamante ni bi société bi kon am nañu rôle ci ni mu ko waxee bu fekkee noonu la faatu gi demee am nañu rôle ci ak faatoom société bi ci boppam. mais moom itam lan la laajoon comme assistance donc daf ma renvoyer directement ci interview bu Pape Cheikh Diallo defoon. bëri na nit ñoo xam dañuy dox nga foog ñu ngi seen ak seen xel fekk na dof nañu bu yàgg te nit ñi duñ ci bàyyi xel parce que ndof googu moo leen di pousser ci du ñu am résistance. pour mën a jàkkaarloog benn pression bu mu mën di doon moo xam pression familiale moo xam pression sociétale moo xam pression ci ñi muy fréquenté ndol wala yeneen ak yeneen wala mu am bor wala mu bañ gàcce wala mu bañ autant ci ay sabab yoo xam ni daana tax nit ki di. rey bakkanam di rey boppam mais boo ko dajalee yépp fait bi am na enquête am na mais ci commentaire yi dafay mel ni comme ni ma ko waxee ci édito bi am na ay nit yoo xam ne ñoo assisté woon bi Pape Makhtar di bind lettre bi dafa am ñoo xam ne daanaka ñoo ko doon jàppale sax pour mu bind lettre bi nga gis fit bi Sénégal am ak sénégalais bi ci commenté loo xam ni amu ci lu dégg comme tout le monde c'est vrai que li ñuy wolof di wax ni ku dee ci marché yaa tàgge sa bopp mais mu doy ci tàgge ba mais buñ ci bëggee yokkaat yeneen yoo xam ne xëy na maîtriser wuñu ko. gën a aggraver góom bi dal papaam ak yaayam ça pose problème xam nga xale buy jàng wax ay jafe-jafe yi nga am ci bi ngay am bac ak bi nga amee bac ba noppi alors yow dem nga bay def master 1 ci wàllu droit public déjà yow yaakaarlu nga. yow déjà yaa ngi ci benn yoon boo xamante mun na def ci sa yëg-yëg yow yaakaar ci ni di nga tekki fii ak déwén jéeg yaa ngi war a commencé décrocher fooy def ay stage ak yu mel noonu. mais toujours ngay gën di dund di gën di ñàkk courage ci sa bopp di dund di gën di ñàkk courage ci sa bopp mel ni dafa am loolu feebar la maanaam am na ñoo xam dañuy foog ni tout le temps dañuy feebar. am na ñoo xam dañuy foog ni balaa déwén dañuy dee. am na ñoo xam loolu ñoo xam ne dañuy foog ni balaa déwén dañuy dee. loolu nag day dem ba def ci yow benn tawat boo xam ni mën nga sax anticiper sa dee. de toute façon sénégalais yi am nañu rôle bu am solo bu ñu joué yenn saa yi ci bu nit ki dundee jafe-jafe yu mel nii ak yenn dee yu mel nii parce que souvent ñoo la ciy poussé ni ma ko waxee sànq mun na jóge ci famille tey boo demee ci biir famille yi Khalifa di n'importe quoi ngay gis. di n'importe quoi. ci wàllu héritage yi ci wàllu ndono yi wàllu jaay doole yi xam nga tey ku ñu fekk ci sa kër nga dëkk fa mat na léegi 50 ans nga jënd ko mu lew la. ñu ñëw ni la kër gi amul woon numéro am na keneen ku ko jënd ci internet mais kooku boo deewee itam sénégalais yi participer nañu ci li tax nga faatu. ak yeneen yoo xam ne ci ay def-defu nit la comme ni ko Pape Cheikh la waxe jàkkaarloo nit ki ngeen di liggéeyandoo mu wax ci yow lu bon lu ñaaw lu dul dëgg. et nga ñëw war a xëy si jàkkaarloo ak moom mu lay xool nga koy nuyu muy wax ngay wax. c'est grave xam nga loolu kooku mënatoo ko supporter mais foog nga supporter ko nekk ak moom. jafe-jafe yooyu bu tegoo ci kaw nit xëy na moom dafa def testament soog a dee mais fan yi passé am na keneen ko xaruwaatoon Pikine. donc xaru yi mu ngi commencé bari Sénégal lan moo tax aussi sénégalais bi di am courage di xaru loolu itam beneen question la. boo xam ni ci wàllu psychologie ci wàllu sociologie ci nit ñi dëkkee ak dëkkin ak nit ñi seen bopp seen mentalité fi mu toll
c'est une façon interprétation wu dund fi mu toll mais di ci commenter ba mel ni yaa assisté woon ba muy faatu moom laneen la bon am na ay wax yu génn ni est-ce que moom sax moom moo bind lettre bi mais yëpp mënoo xam parce que dëkk bi am na ay enquêteurs. ubbi nañ ci ay enquêtes daañu def autopsie def nañu ay prélèvements donc daañu xam ba xam faatu gi ci moom la jóge walla déet de toute façon Sénégalais yi moom yabu nañu ci di commenter yu mel noonu. mais Sénégalais yi aussi foog ñuy déglu yenn message yi Pape Cheikh Diallo message bu am solo la livré message bu am solo mun nga nekk ak sa jabar fekk dafa dof te doo ci rendre compte. parce que dafay def loo xam ne dafay génn cadre nit ku nite mais mënoo ko jàppe lu dul nit ku nite wala nit ku réew wala nit kuy def lu ko neex wala nit kuy bajantu de même que ton mari jigéen mën na ko dund ak jëkkëram nit mën na ko dund ak yaayam nit mën na ko dund ak papaam nga xam ne ñii ay nit lañu lañ leen jàppe ñu nekk ci société bi mais actes yi ñuy def c'est-à-dire doonul lu naturel ci dundinu nit doonul lu naturel ci nit koo xam ne dafa nitee donc dafa bëri ay yu ñuy sàggane ñun parce que xëy na suñu ni ñuy constater les choses suñu niveau eggagul foofu mais Pape Cheikh a parfaitement raison tey ñu dof Sénégal bari na Khalifa da ngay wax ci wàllu idée nit amul benn réponse bu mu lay jox bu dul saaga ay ñaari mag dañuy fenkoo ci mbedd mën ko lijjanti ci baal ma de ku nekk dem mais mënuñu koo faje lu dul xeex alors xeex moom boo gañee sonn bu ñu la gañee nga sonn mais yëpp ci ñàkk nite la bokk léegi ñàkk nite googu dem ba gangrène société bi te rendre ñu ci compte parce que ki neex a faj mooy ki xam ni daa tawat mais ki tawat te xamul ni dafa tawat nag loolu beneen problème la neexut a faj donc problème mu tawatu société la ñu am ci côté niveau ci côté interprétation ci côté considération ci côté foo jàpp rek da ngay xam ne société bi ñu am dafa tawat donc yal nañu yàlla yërëm mais situation bi actuellement Sénégal métti na trop Khalifa ci 2 semaines yi 30 personnes comme ni ma ko waxee ci édito bi 30 personnes dee nañu ci accident deful benn effet de commentaire. ci fépp nag quand même dama remarqué loolu. ñàngul ba gars yi bàyyiwuñ ci xel des collectifs. moo am te nit ñi bàyyiwuñ ci xel. accident wu Touba bi 12 personnes sur le coup accident wu kii bi nu mu tudd Porokhane bi 5 yoonu Nioro bi 5 yoonu Richard Toll bi c'est-à-dire que dee yi dafa bëri ba nga xam ne yow dootoo ci rendre compte. alors bu ñu amee benn cas bu xaw a mel nii ci la ñuy nekk suba ba ngoon et ça pose problème Khalifa. ça pose problème. voilà mu ngi noonu justement mu nekk lu am solo beneen bi ca assemblée nationale en tout cas ci la ñuy dem gis nañu président assemblée nationale El Hadji Malick Ndiaye dem mu àddu ci lu soxal sax ki nga xam moom mooy gouvernement bi peut-être daañu leen déglu ca assemblée nationale ci ni mu gën a gaawee ban jàngat ngay def ci loolee nga xam ni peut-être El Hadji Malick Ndiaye daal na koy wax. waaw mais parce que gouvernement bi am na plus de 100 questions. orales. wala écrite yoo xamante ni bii war nañ ci répondre te comme gouvernement jubal jubbanti ak leeral ci dundinu askan wi kenn ku nekk te loolu dafa am solo Khalifa. xam nga question écrite boo ko gisee benn point ngay interpeller gouvernement bi ci ñu tontu la ci à l'Assemblée nationale pour nga am lu yóbbul askan wi la falool en tant que député à l'Assemblée nationale. léegi bu fekkee am nga gouvernement bu nekk à ta disposition yow député bi. ba boo ko bindee mu ñëw taxaw répondre la ci question boobu répondre yeneen question yu ñu ko laajaat ça c'est une première au Sénégal. loolu wax dëgg yàlla yokkute la ci wàllu démocratie yokkute la ci wàllu ngàbbin wu leer et dafay symboliser li ñuy wax rupture dëggantaan jaay donc jàpp naa ni kilifa yi bu ñu noppee gouvernement bu ñu noppee pour dem assemblée nationale. ci ministère yi nga xam ne yépp ñoom la concerné pour joxe ay réponses daañu ko waajal bu baax daañu ko waajal mais foofu message bi ma leen di lancer mooy être un ministre. être un docteur maanaam jàng ba am doctorat am ay compétences ci sa gestion taxul nga nekk un communicant te réponse bi yooyu yi ñu war a indi question yooyu dafa laaj une bonne communication. une bonne communication boo xamante ni bii les détracteurs dañu jot comme soccet donte nag amatuñu doole yoon détracteurs yi
fi mu nekk ni seen wax defatul effet ci population bi parce que population dafa am lu ñu gëm ba noppi mais dafa am benn langage bu commencé law fi mu nekk ni mooy dëkk bi neexul dëkk bi neexul dëkk bi neexul dëkk bi doxul yëf yi doxul yëf yi da leen a të yëf yi dafa diis kenn ku nekk ci jàmbat boobu ñi gëm projet bi ak ñi gëmul projet bi ñëpp lu ñu tënku ci dëkk bi neexul. donc bu fekkee am na ay ministres yoo war a dem à l'Assemblée nationale pour tontu ci ay questions yi ñu leen posé communicationnellement parlant war nañu leen a waajal ñu am ay réponses yu précises yu leer par rapport ak questions yi ñu leen posé ngir mën a tëj gémmuñu détracteurs yi parce que déjà li ñu def rek acte bu am solo la bu dal xel bu yaakaarlu ci peuple bi nga xam ne ñoo leen faloon muy on a des ministres yoo xamante ni bi sont disponibles pour ñëw assemblée nationale pour répondre aux questions aux députés yi questions yoo xam ne réponses yi dafay dem en même temps ci population bi nga xam ne ñoo leen faloon. donc loolu lu bees la wala bu dul lu bees itam xëy na lu ñu jox gëdd ñu ngi koy soog a jox gëdd bii nga xam ne am na ko ba tax président assemblée nationale annoncé ko donc loolu événement lay nekk en même temps mais fokk ñu bind ko ci suñu ay anal xam ni gouvernement bu Ousmane Sonko def nañu loo xam ne yombul woon pour sénégalais bi xam ñi koy jiite nan lañu koy jiiteele ban projet la ñu am fan la ñu toll ci électrification rurale fan la ñu toll ci exploitation pétrole ak gaz fan la ñu toll ci construction beneen société africaine de raffinage fan la ñu toll ci agriculture fan la ñu toll ci élevage fan la ñu toll ci nangam ak nangam poser leen ay questions fan la ñu toll ci wàllu politique de décentralisation par exemple maa ngi gis benn question écrite boo xam ne benn député moo ko bindati mu ngi demander ñu joxe leen ay explications wala ñu ngi demander ñu transférer maanaam décentraliser li nga xam ne mooy concours yi. ba ñu dëkk Fongolimbi bu ñuy participer ci concours du ñu ñëw Dakar. mais mën nañu waajal benn centre bu ñu defee concours foofu ci Fongolimbi donc loolu question la boo xamante ni bii ñi mu concerné daañu ci répondre te da nga xam ne question la boo xam ne dafa intéresser population bi. donc loolu bu ñu ci indee réponse dafay am solo day tax Sénégalais yi comprendre nan la ñu leen jiiteelee li ñu leen jiiteel te dafay permettre en même temps ministre bi mu ni budget bi ñu ko voteel ci atum 2025 lii la ñu ci namm lii la ñu ci namm lii la ñu ci namm bu ñu eggee ci voté waat budget atum 2026. bu ñu ñëwee daañu mën a def bilan lii la ñu fi waxoon lii la ñu def lii la ñu waxoon lii la ñu def et loolu musta am wala boog fàttalikuwuñu ko ci ngàbbinu Sénégal dañu lay confier ngay doxal déwén ñu voteel la sa beneen budget bu ñu amee remaniement wala réaménagement nga nekk beneen ministère la même chose da ngay continuer ak budget bi ñu la voteeloon amul benn compte booy rendre ñaata yoon lañ fi annoncé ay construction ay salle de classe wala yeneen ak yeneen et si cëppaandaw ja du ñu gis dara donc yooyu nag dafay sabab ngàbbin gestion bu leer boo xamante ni voilà Maïmouna Diallo wax na dëgg Cheikh Tidiane Youm député Cheikh Tidiane Youm moo def question boobu demander ñu décentraliser concours yi ci gox-goxaat yi et c'est une bonne chose donc yooyu dafa am solo mais suñu amee gouvernement bu disponible pour répondre ci question yooyu pour déglu député yi pour déglu askan wi mais loolu lu am solo la loo xam ne mënuñu lu rafetlu ko et rafetlu en même temps courage bu président Malick Ndiaye El Hadj Malick Ndiaye le fait mu def annonce bi c'est quelque chose dina tax Sénégal yi mën ko préparer dina tax député yi mën a yokk seen ay questions et xam nañu ne am na ouverture boo xam ne boo poser sa question duñ ko sànni ci tiroir yi wala ñu sànni ko ci poubelle yi loolu moo tax député yi tey ñëpp sawar ci bind ay questions yu ñu jëmale ci gouvernement bi pour ñu indi ci ay réponses à l'Assemblée nationale.